Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi lañu nuyu bu baax di leen siyaara di leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu boy ñu yu aduna ak alakhirah ala kulli halin. Seen jotaayu asrar ki leen ko defal seen mbokk Serigne Mamour Sylla Firdaws Asrar. Tay nak ñu ñëw ak yeen ci jotaay bu am solo bo xamni dañuy lay biir xam-xam niñ ko baaxoo def. Jotaayu tay bi nag dañuy indil secret bu am solo secret boo xam ni secret xaalis la bu ànd ak ubbeeku am ni laa ko mën a waxee sens succès réussite charisme royauté clientèle lépp mu ci sew bi kon muy secret bu màgg a màgg boo xam ni mboolem koo xam ni yitte woon yooyu ma lim yépp muy bayra ak ubbeeku rawatina nag koo xam ni dafa tukki nekk ci ab dëkk dem ngir wuti kon masalan ci mudu yi la gën a secret bi mudu yi nga xam ne dañuy dem réew ak réew ngir wuti waaye nag ak képp koo xam ne dangaa dem dëkk ak dëkk ngir wuti képp ko dem ci dëkk nekk fa ngir wuti daal secret bi mën na ni waabale la secret waabale incha allah di secret boo xam ne nag lépp dafa tënk ci alquranul karim incha allah istixraaju istimaliya bi itam da koy gis ni dafay dellu ci turu yàlla mi alquran ak turu yàlla kon incha allah ñaari turu yàlla yi nga xam ne ci lay dellu nag mooy Rashaaku ak Qaadir te dina leen ko leeral bu baax a baax ala kulli haal kon képp koo xam ne danga amoon ak tëjude ci say mbir wala nga sentir ni sa wërsëg doxul ni mu war a doxee incha allahu taala sarro bii may joxe pour yow la moo xam nga ne ci biir réew mi wala nga ne ci bitim réew secret bu màgg la moo xam itam sëriñ yi nga xam dañ may suivre ma leen jox xam-xam bu wóor ngir ñi leen yaakaar di ñëw ci ñoom ñu mën leen ko jox ala kulli haal képp koo xam ne mënal na ko sa bopp mën na ko def ko mënul boppam itam bu ko bëggee buñ jokkee incha allahu taala danañ ko ci defal tawfiq xool nañ ko defalee incha allahu taala fexe mu jot ci ak fu mën a nekk ci adduna bi incha allah ci biir réew mi ak ci biti réew ala kulli haal kon ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax waaw di ñaan nag ngeen abonné ci jotaay bi di Firdaws Asrar ndax xam-xam rek lañ fiy waxtaane xam-xam boo xam ne bu sell lay doon boo xam turu yàlla ak ay alquran bu sore lool ak njabar ak lu xeetu ak njabar kon képp koo xam ne xam-xam boobu yitteel na te yaakaar naa ñëpp ci nit ñi xam-xam bu sell la ñuy war kon yaakaar naa seen bi war naa gën a am doole incha allah ci kàttanu yàlla kon ñu wax leen nag sirru bi aaya bi nga xam ni moom lañ ko liggéeye muy rabbi inni lima anzaltu ilayya min xayri faqir allahu akbar aaya bi mbokk yi xam nga lu mu jàpp moo jàpp 2153 allahu akbar 2153 la aaya bi jàpp 2153 nag boo ko xoolee dafa nekk at bu barkel bokk na ci adat yi gën a barkel allahu akbar razaaxu ñaata 308 li taxoon sànq maan leen razaaxu xaadir moo jàpp Dakar loolu garab googu moo tax Dakar am ci yoon allahu akbar razaaxu 308 juróom benn 308 muy razaaxu nga yokk ci benn xaadiru di 305 moo la jox adat bii di rabbi inni lima anzaltu ilayya min xayri faqir rabbi inni lima anzaltu ilayya min xayri faqir waaw 2153 boo jëlee juróom benn rasaaxu mooy 308 nga darbu ko ci 6 mu juróom benn rasaaxu nga toftal ci benn xaadiru benn 305 insha allah taala adat bi nga am mooy 2153 loolu mooy adadu aaya bi nag xawaatim bi mooy dëggi sirru bi insha allah taala ci yoonu jëfandikoo dinaa indil xawaatim bi balaa loolu lii xam-xam bu sell la boo xam ne yow mi nga xam ne yaa ngi koy siifar wujal sa bindukaay nga bind ko xam-xam la bu màgg boo xam ne wax naa ni képp ku dem ci réew ngir wuti te bëgg a am insha allahu taala soo ko defee suñu moom dana la yombalal foofu ak ubbeeku bu baax tey mbir dana la wuyu bu baax a baax wax naa ku ne ci biir réew mi wala ci réew tubaab bi yépp sarro bi baax na ci moom ko mën a defal sa bopp rek na ko daal defal boppam insha allahu taala kon li secret bu màgg la boo xam ne lépp ci alquran la alquran amul lu ko gën a wér ci xam-xam waaye amul lu ko gën a gaaw donte am nañu naan dafa yéex waaye dara gën ko gaaw ci man li ma xam insha allahu taala ala kulli haal bu alquran yéexee ci yow rek xoolal sa bopp te yoon yi xaatim sax moom képp ko jaaral ni nga ko war a jaarale moom xaatim moom tabaarkàlla moom fital la rek sa law day diir rek yow moom mën na la diir rek mën na la diir gi nag mooy mën na la bind xaatim moom fital la boo mënee diir rek sa law loo diir door ko de allahu akbar xaatim mën na la diir loolu laa wax mën na la diir gi nag mooy nga mën xam-xam bi xam-xam xawaatim mën a dugg xawaatim peese ko ba xaatim bi du ëpp du yées xool jagonaay xool yëpp nga xam ne dafay nekk xaatim boo xam ne dafay tolloo amul benn dam-dam
nga xaatim bu damm nag bay nañu seen mbir tëj ñoo xam ne xaatim bu dama leen tëj. Allahu akbar yàlla nañ ci yàlla musal xaatim bu damm ni muy def mbir doomu aadama dara du ko def nit mën naa ko waxee noonu moo gën a garaaw sax rab ci doomu aadama parce que lay tëj donc nag moom boo ci sàkkee pexe suñu borom mën na cee def sutura waaye képp koo xam ni sant nañu nag xaatim bu damm daf koo jëfandikoo mu yàqal ko kooku moom insha allahu taala bu ñu woowee bu jokkoo ñun danañ ko dindil ndax xaatim bu damm dafay bloqué say mbir foog nga wut lu ko mën a débloqué waaw moo tax képp koo xam ne yaa ngi sàkk xam-xam ci xaatim te sore góor ci de jël li nga ci xam nga di ko jëfandikoo loo ci xamul nga tey ci bu baax bu dul loolu rek da ngay gàllankoor ala kulli haal kon wax naa xaatim bi ma indi leen ko xaatim bi mooy xaatim rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir tolloo ak juróom benn rasaaxu mun def benn xaatim mooy 2153 xaatim bi foo ko wàcce loolu la lay jox. allahu akbar xaatim bi nag da nga koy bind ñeenti yoon xaatim bi rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir xaatim ngay bind ñeenti yoon aay boobu donc wax nañ ni boo demee ci am réew wala ab dëkk dem fa ngir wuri boo ko jàngee 41 ca dëkk ba suñu baam dala tàggatal waa dëkk ba ñu jublu la bëgg la ba pare itam da nga fa am ak yóbbal boo fa jógee loolu moom lu ko gën a kawe allahu akbar moo tax subhanallah yal na yàlla doole xiwal rek alxuraan la ci nekk lépp koy bàyyi di xool leneen kooko daa xam allahu akbar léegi nag loolu xaatim bi moo nekk noonu kon xaatim bi ngay bind ñeenti yoon waaye da nga koy boole ak xob bi daqaar allahu akbar ndax xaadiru ga wax naa moo jàpp daqaar kon sirro bi foofu la loolu ci la bokk danga koy boole ak xob bi daqaar gi nag genn garab lay doon boo koy wuti da ngay dem ci genn garab nga wut ci xob yi wala ci xas mi wala ci reen yi bu fekkente ni nag yow dangaa nekk fu mel ni Touba wala fii ci Dakar dangay dem ci barab boo xam ni ñiy jaay garab nga jënd fa reen te boo jëndee da ngay jël benn reen parce que benn reen moom mën a jóge ci ñaari taat ci genn garab rek la mën a jóge su boobaa nga def ko ci wala xas itam nga jël benn xas def ci ala kulal soo ko defee noonu bu neexee yàlla suñu borom nga sangoo ko ci diir juróom-ñaari fan yi nga ko sangoo nag ngay werdu dañ leen indil werdu yi bis bu ne ci juróom-ñaari fan yi bis bu ne gannaaw boo sangoo da ngay sikkar astaghfirullah astaghfirullah nabi bu ne 100 noonu ma ko bindee daa indi aaya bi rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir adad 308 mooy adad rasaq moom koy sikkar ci juróom-benn fan yi ba ko juróom-ñaareel nag nga sikkar aaya bi boo xoolee ci suuf moom laa def incha allah yawmu saabi mooy bisub juróom-ñaareel bi nga sikkar tur bii di nga sikkar aaya bii di rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir nga sikkar ko ci adadu xaadiru 305 moo toll Dakar kon yaa ngi ñëw foofu mottali nga sarro bi lii képp koo def mbokk yi dara gënu koo màgg ci wàllu ubbeeku secret ubbeeku pire la ci wàllu xaalis lii dara ëpp ko solo kon na ko ñëpp bàyyi xel te jëm koo jëfandikoo te nag maa ngi leen ñaanal jàmm ak tawfeex maa ngi ko sàkku ci yéen képp koo xam ne jëfandikoo na suñu xam-xam nañu defal ñaan parce que xam-xam yi ñu leen jox mën ngeen a wër ba sonn wala ngeen dépassé xaalis te du ngeen am lu gën a wér lii ma leen di jox mën ngeen a dox dëkk ak dëkk wala réew ak réew te du ngeen am lu gën a wér lii ma leen di jox donte nag mën ngeen a dox am ko sax te képp ko di dox loolu lañu ñaanal nga am lu ko gën ndax ay coono moom ko daj ci xam-xam rek war ngaa am lu gën ñun ñi jot a sàkku xam-xam tuuti xam nañ ci dara booy sàkku dafa métti di wër kon ngeen léegi nga dem fenn yaakaar fa leen te la nga ko yaakaar amul def lu ne mooy tubarkàlla wax na daal yàlla ne suñu borom doolu la ñu tawfeex rek kon gi leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaan ngeen abonné ci seen bii di Firdaws Asrar su ko defee lu ñu dugal ci xam-xam rek ngeen mën cee jot jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh